mu ko si àdduna barki Seexul Xadim waaw yow xam nga loolu la noonu la demee joxam wax kii mooy Bisa Baba. man leen laa ci wax de Modou Feugeula man sama wax bëriwul de mais naa la xamul leen de barke maam Serap Fall bu ñu ñëwee làmb bu Wicci Baba loolu laa am lu may wax yow xaaral lépp Wicci Baba ye. salaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk àdduna asalaamaaleykum sa bopp suñu chaîne bi di Baol TV nee naa la bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV ngeen di vidéo yi loolu day tax YouTube gën ñoo may doole te nag ñëw fi yëmbal seet si ndaanaan ku lu fadli jóge si ndam lu am solo mbokk Cheikh Sita ñu koy seet dans 5 nekk ndaanaan nag kër bu ñëw estat ku ne gis na lu mu def ànd ak terbaatam Ada Fass bu ndaw ñu bàyyi ko nag mu jël boobu personnalité boole bëgg naa la ginnaaw bañ cate yàlla di suru san siñ waay di wax jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba waaye ñuy jàmbaar yi fi nekk ñi fi toog ñëpp waa di gërëm jàmbaar jógee ba Touba nag barki sëñ Fallou ñee ay jàmbaar lañ ay borom baax nañ di nuyu ñoom xalil ñoom Bisa Baba am na ma la ay ñoom xalil Ibou Fall sama jarbaat Ada Fass gone yëpp maa leen nuyu yaa gërëm ay ñoom Jackson ay ñoom Mori Rimo bu 207 waaw ay ñoom damu za ñaga ay Abdou waaye noonu la demee yéen kenn du leen wax ay Aziz waa Touba ñoom ñëpp maa leen nuyoog lépp barki sëñ Touba gaan ñi ay jàmbaar lañ quoi. gis nañ sa làmb ja ak Cheikh Sita. waaw cooli bëri woon na. comme noonu cooli bëri woon na ba mu ñëwee seet si la. nga ne ma kii dossier. arbitre bi ma boole ak moom. te bu mu ñëwee bu ma songee ak làmb jeex ñu gis ni jour làmb ji loolu nga bëree ak fit mu bëree ak gëm-gëm te li nga wax loolu nga jëfe. loolu la moo ko waral. ñoom maanaam boo noonu làmb moo tëree rek làmb moo waxul dëgg mais nekkul sax maa ñoom war na Serigne Touba te incha allah yàlla set gars yi nga xam ne yow man làmb dama see bokk jotee fi ma ne noonu sama place war na Serigne Touba. mais tamit est-ce que xam nga ne xale bi nga jël risque Modou Feugeula déggoo ma xam ne li ma ko wax nee naa wax sama diggante yow jàppal jéggi teel boo jàppee rek mbapal si gi xool waaw ndax ñoom parce que yaa ma gën a xam kenn du la wax yow kenn du la wax. mais gis naa Modou Feugeula li muy teg boppam. gis naa ne làmb ji jaral na ko. gis naa ne nee na làmb ji lu mu la jaral benn jaral na ko fukk. te Modou Feugeula ku ne xam ne am daam jàppale. te mooy loolu daal Modou Feugeula ndaanaan la. waaw yow man jooyu ma jàppale ndax suma mag Mor Diallo instant lamb ji bi mu taxee ba léegi mu ngi siy bay waaram ku si mel ni Pape Bay xam nga suma xarit suma lépp barke Serigne Touba day sonn ci man baax Modou Feugeula déggoo ma de nee naa yow la set la fay neex maa ngay def maay fecc mu neex maay duy esaan mu fees dell maay bëre maay daan wër na Seexul Xadim maanaam déggoo ma xam li ma la maanaam yow lamb moo xaw a tëri rek mais nekkul sax maag booy wër na Serigne Touba. mais Modou Feugeula daa wow neexut a bëre te daa mën bëre tamit. déggoo ma xanaa lamb moo tëri rek. wër na Serigne Touba mais nekkul sax maag booy nekkul sax dossier wër na Seexul Xadim laay wallaay wa taala lamb ji est-ce que jaral na déggoo ma xanaa lamb ji jaral moo tax bi mu taxee ba léegi déggoo ma de doo dox si télé ba gis ma doo dox si mbedd ba gis ma wër na Serigne Touba keroog signature bi maa ngi koy wax nee naa ko Modou lamb ji dama ko bëgg mais maa ngi ko koy wax mais bàyyi ko xel na quoi mais lamb ji dama ko bëgg trop wër na Seexul Xadim ay ñaata séance ngay daj essence yi lamb jóge si nag ñaari séance laay daj mais fan yële passé yaa ma gën a xam damay matinalu jógee fa dem saalu boxu waaw su ma ñëwee ñëw dal bu 5 heures ya ma dem dina mais du nuyuwaat sama papa Malaw sonn na ci combat bu baax a baax Ousseynou Wocci Lébu Ndoye parce que maam Serap Fall Messi Iso borom daaru Messi war na Serigne Touba yow yaa ngi jàpp si combat bu baax a baax yee noonu la demee. le 7 décembre nan nga ko waajalee ak waa Yëmbal. waaw le 7 décembre di woon nante Yëmbal yëpp jàmbaar yi yow man nante yow mooy supporter ak jàmbaar yi ak Baye Fall yi di waar waa Sigori nag di jël loxo bi di ko teg si loxo Abdou Kaaw waaw yow mu woon ma waa Sigori yëpp waaw mooy loolu noonu war na Serigne Touba. tabaxale yi doomu daan yi day ñëwaat wala da nga kaa denc ba léegi. déggoo ma xanaa nee naa la doomu daan yi doo xam ñaar la woon 10 la woon te benn si génn war na Serigne Touba dof gone yi maa leen mën maa la doole. li nga ëpp na 10. doomu daan yi 10 la war na Serigne Touba maanaam Modou Feugeula li nga denc yëpp boo ko yénee ba du métti. Modou Feugeula nekkul sax maag moom nee naa ko doo xam laa bëgg sama daane ya nga wooy sa mag yi mu passe état yi ñëw nekkul sax maag moom Modou Feugeula maa ko mën maa ko bu doole. bu mu doon da nga laata défi de. déggu ma. bu mu doon da nga laata défi. waaw moo tax di boobu dañuy ñaan yàlla mu gën a yokk war na Serigne nee naa ko nekkul maa yow dama bëgg suma daane nga woo sa mag Modou Feugeula ya mu dagg bee ñëw. ñeme nga risque de. war na Seexul Xadim yow sànq ba léegi maa lay wax loo xam ne bàyyi xel maanaam lamb moo tëri rek mais nekkul sax maag booy yi wër na Seexul Xadim lu garaaw laa lay wax dof. bu jour lamb ja kam mooy dirigé. déggoo ma mooy attaqué. déggoo ma xanaa nee naa la may tuus mu neex
may bëre mu neex te nee naa ko Modou Feugeula maa ngi moom benn joola rek mu jeex wër na Seexul Xadim nekkul sax maa ngi moom. li ma waxoon si sa diggante yaa Cheikh Cissé da nga kaa jëfe mais lamb ji est-ce que li nga nar moo raw la nga bëri woon keroog. maanaam lamb ji moom bu taxee suul tànkam dëggal boppam lamb ji du mat ay une minute wër na Seexul Xadim maa ko mën fuuf ay téeméeram maa leen mën lu garaaw laa la wax. Modou Feugeula nekkul sax maa ngi moom ndeysaan lamb moo xaw a mooy leen mais ñooñu nekkul sax maa ngi ñoom wër na Seexul Xadim billaahi. waaw permanence yi maa ngi si 7 combats wala 6. 7 combats. waaw maa ngi si ñaari defet waaw yaa ma gën a xam 5. waaw noonu la demee waaw di ñaan yàlla mu yem fa quoi noonu la demee. ay erreur la woon waaw maanaam loolu noonu nekkul ay erreur sax mais ay ñaax xam la woon rek waaw ak tamit topp sa fugg waaw ak toog suma fugg ak topp fit bu ëpp bi barki Seexul Xadim mais naa la gone yi nekkul sax maa ñoom wër na Seexul Xadim billaahi wallaahi. looy wax Modou Feugeula. waaw Modou Feugeula di wax mu waaj ya mu pare ak ay mbokam di ko xamal lu mu waaj doyul ndax combat bi dama ko bëgg caaxaanewu ma fooyewu ma ko te mayewu ma parce que Seexul Xadim moo tax ma naan kan lu mu waaj doyul billaay wallaay taalaahi lu garaaw laa lay wax. est-ce que yaa ngi bàyyi xel ne jàmm gën buñ toll si làmb wala yëmbal toll si làmb yaa ngi siy bàyyi xel. dégg waaw déggoo ma xanaa nee naa jàmm gën teer laa fa te teer bi xam naa ne bu maa ngi Modou Feugeula instant bu passé xam naa ne dama ko fay mujjee bàyyi mu paan rek waaw mu bàyyi fa waaw saa mu continué fa yow yaa ma gën a xam ma bàyyi fas mu continué fa ak lépp yaa ma gën a xam kenn du la wax. mais jigéen jamono ji yëmbal ak jàmm gën neexoowuñu internet yi foo dugg yëmbal ak jàmm gën ngi gis ñoom ñooy xuloo ñu toll ñoom ñooy tente si dit ñi mu neen daal ñoom ñaar daal ay dëru la. non yëmbal jàmm gën nekkul dër bi lamb moo ñu boole xam nga waaw yëmbal ay baax faalu fi ne jàmm gën ay baax faalu ne mais lamb moo ñu boole mais c'est que daa am ay bërë yoo xamante ni mooy loolu maanaam ñoom dañuy nekk stade xam nga di bëree wax waaw di jaxase nit ñi mais diggante jàmm gën ak yëmbal lépp benn la wër na Seexul Xadim yow kenn du la wax. waaw noonu la demee waaw noonu la demee daal. fu mu toll nii gars yi coow li commencé am si diggante jàmm gën ak yëmbal waaw ba si ay kiiru ki mu war a bëree ak sa waay gis nga coow sa waru si am il faut que supporter rek xam ne yéen loolu seen kañ waaw noonu la demee noonu la demee non loolu am na man mi di waxee jàmm gën dafa fa am ay nit maanaam lambu foo la kafre bu jeexee rek jeex na yaa ma gën a xam loolu daal yow yaa ma gën a xam waaw mooy yoon ba wër na Serigne Touba noonu la demee déggoo ma xanaa Siteu yaa ma gën a am kii bi sax moo tax lamam ji sax moo tax moo loolu maa moom yaa ma gën a mais bu lam ji jàll leer na ma ne dama tori mu jàpp ma kóol ne ma mbër waaw bëreel nii naa lu garaaw laa la wax. dem ngeen ba àgg foofu. waaw yow kooku sama waay yow foo ne yow déggoo ma xanaa yàlla mi nee naa la lambam ji sax moo tax boobu ba léegi sax kóolu ma mais bu lamb ji jeexee damay woo mbër defal nii defal naa noonu la demee. est-ce que tamit gars yi est-ce que doo mën a làq doom dóor doom. waaye Modou Feugeula kooku noonu maanaam lambu moom bu bëggee dëgg-dëgg lambam yoonam nekku si yaa ma gën a xam moom yow na continuer dawal façon bi noo continuer yow ñun ay xale lañ yow ñun di booba léegi lambu la ñu xamee ñun ku ñu xam lambu la ñu xamee Modou Feugeula yaa ma gën a moom koo xam ay fas la ko xamee quoi moom jàmbaar la comme noonu la yaa ngi minimiser de minimiser sax maanaam nee naa lamb moo doy waat mais nekkul sax maag booy teel a set su ma ñëwee ba tuus ba dongal dina xam ne lamb nekkul sax maag ñoom wër na Serigne Touba. Milano mi ko waaw Milano di ko wax mu xaar ñu la set barki Serigne Touba dinaa ko dool stade ba mu fees jël dinaa ko dool ci kaw dinaa ko dool suuf di waat waa yëmbal nag di waat waa yëmbal bu baax a baax di waat waa benn barak Malika télé bu xonk Kër Massar ñàkk-ñàkk-rob xam nga buun booy alaaji paate yi buun waare farlaw be xam nga ba Kër Massar maa ngi waat waa yëmbal gi yëpp waa géttu fan lamb ji seen lamb la waa fan lamb ji seen lamb la yaa ma gën a xam waa Tooba dof yi maa leen waat bu baax a baax waa di woo waa yëmbal gi yëpp dina wax lamb ji seen lamb la dama bëgg ñu génn ñëw jàppale ma waa Campos waa Alba tamit waa Alba maa leen waa si lamb ji bu baax a baax waa Campos Oumar Sané maa ngi lay woo si lamb ñëpp maanaam ñëpp maa leen yëmbal yëpp maa leen di woo yaa ma gën a xam mais aada yow nuyu nañ la yow. garaaw bi fay nañ la gaan waaw di nuyu ñu fi toog yëpp waaw di sant sama yaay sama papa di sant sama wéeruwaay maam Thierno borom daal waaw di sant ñu fi toog ñëpp. gis nañ temps yi bës bi yaakati
non loolu du dara wóor na sëñ Baba man buri yéemu ma de man maay bàyyi ba waa gaale bi yëpp tëdd ma yeewu daaneel ndab yi si gaale bi yëpp bëgg ñu yeewu waaw man buri yéemu ma Modou Feugeula aw ma lu ma koy wax jàpp a jéegi tali lañ sekk ak moom boo jàppee rek ma pal waaw noonu la demee nag voilà bàyyi ma leen xel si dërëm voilà ñoom fii la ñuy roosee ñoom laa fii la ñuy roosee suñ toolu maam voilà ñoom média yi ñoo leen tiim la ñuy waaw ku nekk di waaw fi ñuy changé ajuma ñëpp xam nañ ko voilà fi ñuy changé ajuma ñëpp xam nañ ko voilà est-ce que boo leen tasante affaire du métti waaw buñ ko bëggee ñu defee ko noonu voilà noonu la demee nag Ada Fass mbéy bu mu jàpp ngay caga-cagalu da lay tëddee yàgg na bandi nga yow bandi nga yow mbër yi fi nekk seen doom day Diop 2 général Malika ñoom Bouba ñun ñëpp si combat bi ndax ngeen si liggéey bu jaaran boo xam ne comme ni naan 100% Parcelles 100% Yaraax moom guddin doon ak Parcelles la ñuy coow si 100% Guédiawaye ñëw na commencé wàllu si am yéen jëmbal lan ngeen si taxawee waa jëmbal instant yi lépp benn la day ñaan yàlla ni mu neexee nii di ñaan yàlla mu continuer bu baax a baax waaw muy général Malika Bouba benn barak Bouba Malika Diop de ba xam nga ñëpp benn lañ mais tamit lamb ji xam nga Malaw Seras xam nga da see sonn trop sama papa Malaw billahi wala da see sonn trop waaw maa ngi koy gërëmaat daal bu baax a baax yaa ma gën a xam. maa ngi koy gis entraînement yi ngeen di àndee moom xam nga am na yéen si yëngu léegi nag ngeen war a pare pour delloo ko. puissance waaw maa ngi koy gërëmaat bu baax a baax jàpp na si combat bu baax a baax yéen noonu la demee mu ne loo wax déggu ma. ma ne. waaw. Malaw li muy teg si yéen ñëpp. waaw li ngeen ko war a delloo après. doo xam ne Malaw instant yi li may dajal si combat bi leen rek laa ko mën a fayee muy ndam war na Serigne Touba Malaw ndam rek laa ko mën a fayee mënu ma ko fayee leneen lu dul ndam te si kàttanu yàlla naa ko fayee ndam. loolu war na mën a nekk ndax yëmbal pour man yëmbal. mënuma gëm dëkk yëpp jógee si àll ba ñëw si wàllu si yéen si doole ngeen war a néew doole. waaw loolu moom nekkul yoon. war ngeen xalaat seen bopp si loolu de. non loolu moom nekkul yoon war na Seexul Xadim. néew doole. mu ko si àdduna barki Seexul Xadim waaw yow xam nga loolu la noonu la demee joxe mu wax kii mooy Bisa Baba. man leen laa ci wax de Modou Feugeula man dama wax bëriwul de mais naa la xamul leen de barke maam Serap Fall bu ñu ñëwee làmb bu wicc baaba loolu la am lu may wax yow xaaral lépp wicc baaba ye wicc baaba ye wicc baaba Modou xaar ñu ngi ñëw de dafay dal wicc baaba nag fi lañ ko waxee nañu dimbali rek ba wicc baaba ñu yéen bëree ba ak moom wala set bu ñëwee ba wicc baaba ba pare ñu après ñu doog a dagg bopp bi naas li nga jot a ñëwal gars yi neex na de. dañ koy denc ndax maanaam xam nga lu neex moom daa fi du dee ñun lañ dëkkee fii nii ambiance waaw. waaw mooy loolu xam naa lu may xaar waaw moo tax tooguma si dara waaw mooy loolu du dara waaw may yàlla la rek waaw comme noonu. mais may bi daa war a fekk dara de. waaw mooy loolu waaw tooguñu de boobu ba léegi waaw mooy loolu luñ doon def benn indi ñu ngi koy yokk ñaar. waaw nan la demee te booy bu ñu jàppanteel waaw di nga xam ñoo la ëpp fit ñoo la gën a ñeme. kër gi moom dugg si yomb na mais la fay yàggloo yaa ko fay bàyyi. waaw nan la demee nag lii tax nga yàgg fa xam nga la la. waaw ñun dugg ñu fa mel ni Ndeye Ndiaye Bane waaw négocié wuñ si dara. waaw dañuy ñëw jël si bu ñu ñëwee jël si ngay dëgër dañ koy fokkateeg lépp. waaw nan la demee lu war a comme taay lu tax nga comme ñàkk yaay daw gars yi wala yaa bañ a bëri. non indi mooy loolu waaw ay réglage yu ndaw rek som rek moo si des waaw mooy loolu am na làmb di ñuy dox waaw cin la mu tàkk waaw nan la demee bu tàkkee rek mooy loolu. waaw bu tàkkee rek kër waaw nan la demee lay wax sa gars yi waaw mooy loolu ak sa gars yi lay xaar. di wax gars yi waaw nañ ma xaar rek waaw na laa sa sopere fu mu toll nii yaakaar la. waaw jàpp nañu fu mu toll nii ëllëg ñu yor yëmbal fu mu toll yow si sa loxo la war a bokk. waaw di lay wax gars yi nañ ma xaar rek waaw di lay wax Ada Fass sili bu ñaay la ku nekk xaj na si waaw noonu la demee nag. waaw kenn du moo ñu fi bàyyi bala le 7 décembre moo ñu fi bàyyi jàmm. léeg-léeg dañuy kaddu ak gars yi. waaw sama dernier kaddu woo dëkk si koñ bi mafia woo bi dëkk si koñ bi ñëpp maa leen woowaat di woo 205 campus Free Life Kacha Bass waa Alba Fan waa Touba maanaam jëmbal gi yëpp laay woo ne lamb dama ko soxla dama bëgg ñu jàmm sax waaw noonu la demee Rokoy Gueye suma mag suma xarit borom sëbëy Rokoy Gueye maa ngi lay waat bu baax a baax noonu la demee sama mag sama xarit
Nogay Diallo maa ngi lay woo di woo ñoom Fatou ñoom Abi Diallo ndaykan sama yaay sama xarit maa ngi koy woo bu baax a baax a baax yee noonu la demee di woo waa Yëmbal bi yëpp ma fi di woo Tanday Sukay maa lay waat si lamb ji bu baax a baax suma mag Mor Diallo waaw lamb ji bu teex ba léegi mu ci def lu am solo waaw maa ngi koy wax mu yokk si bu baax a baax a baax Pape Boy di la wax lamb ji sa lamb la da nga see war a jàpp bu baax a baax a baax sama ak Ismaïla Diallo day sonn si man trop wër na Seexul Xadim billaay waaw di woo waa Yëmbal gi yëpp daal waaw yow ñu ñëw jàppale ma bu baax a baax a baax yéen noonu la def. waaw gars yi maa ngi sant di leen gërëm maa ngi nuyu tamit Noreyni ndax gannaaw bu baax la daa bàyyi lépp lu muy def ñëw jàppale ma te bu bëgg a neexoon du def loolu. kanti maa ngi nuyu ñëpp daal àddu gaa waaw di nuyu sama doomu ndey Elbax. waaw gars yi maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Elbax Babacar borom Italie maa ngi nuyu bu baax bàyyi ma kenn Noreyni tamit maa ngi lay sant bu baax gannaaw bu baax nga di wax gars yi jaajëf. ñun waa Yëmbal bu heure bu ñëwee stade supporter suñu mbër moo ñu fa indi wala yëngal stade bi n'est-ce pas loolu mooy pour dem stade xam nga stade doo fa dem naan da ngay toog di menacé wala da ngay toog di sol wala dara sa mbër moo la fa yóbbu mbër bi lan la gis di yëngal si suuf yéen ngeen yëngal si kaw mais la moo tax alkaati yi policiers yi jeunes yi mënuñu ñoo may fu ñu nooyee amuñu droit sax jënd ndox sotteeku suñu yaram tàng ñu sa yëngalal suñu mbër te dem na ba làmb jaaykat yi maire yeeg jaaykat yëpp nee nañ ñun ñooy neexal làmb waa Yëmbal ndax ku yàlla tàccu nga fecc yàlla moo ñu tàccu nañ ñu dimbali te yàlla tax di ñu may aafiya di ñu may jàmm. léegi loolu moo la métti li ngeen taxaw si bëree ñu leen dóor. waaw loolu la métti waaw parce que da ngay gis làmb ñoo xam ne dañuy ànd ak seen mbër si kaw barrière yi la ñuy dugal seen tànk ak lépp tiim tumbukaay yi wala taxaw si kaw ba ñun amuñu sax duñu may sax loolu. loolu nekk gars yi dañuy bañ ngeen gaañu foofu wala ngeen wadd foofu. non non gars yi duñ gaañu gars yi na ay naan leen defuñu dina jàpp ñu yëngal moo ñu fa indi mais booy dañoo siisu de làmb ji da ngay gis xale bu mi dañuy jàpp benn booy di ko jàpp di ko dóor ba ñu si nekk si tribune bi yëpp dañuy siisu te aka ñu see mën dara aka ñoo mën a wàccandoo ñu ñëpp seen kaw mais duñ ko def ndax lan dañuy xaar dañoo xam ne tey ndam moo ñu ndam dañuy am ndam duñ yàq làmb ji parce que lay sensibiliser suñu mbokk sëñ yi nga xam ne suñuy frère la suñuy nijaay la nga leen di wax ñoom non dañ leen di ñaan te yàlla tax kaaraange réew mi voilà yaakaar naa war nañ mën a ñëw gérer seen i njaboot ñu ñëw si jàmm ñibbi si jàmm te dóor bañ a am dëgg waaw waaw ñoom seetlu nañ si ñoom benn affaire dara bu amee lu balaa ñoom mën a def dara foog ñu dóor lakoro mosel waaw xeex sax day am yow da ngay taxaw nii si kaw tribune di seetaan man sama rakk bi man sama mbagg bi ba léegi sax billahi day met jour signature ba léegi combat Ada Fass ba léegi sama mbagg bi day met ndax zemi bi liif bu ma dóor si mbagg am na sama rakk boo xam daa taxaw si kaw tribune di seetaan xeex rek ba mu ko fa fekkee ba mu ko dóoree fii yëpp dafa tërgan booy kuñ jàpp si yow nga sanca ba jekk ñëw si stade bi di supporter ñu jàpp la sang la ba nga tooy ngay ñibbi di siit dañ leen di ñaan ngir yàlla ne leen ñoom ñoo yor kaaraange dëkk bi ñoom ñoo ñuy aar mënuñu leen a def dara mënuñu leen a dóor mënuñu leen a def dara parce que am na alkaati da ngay dóor sax nga xool ko bu la xoolee sax da nga xam ne da ngaa mer non te ñun ñëpp ñoom te ñu daanu waa Yëmbal fii la nekkee kon waa Yëmbal da nga leen a war a xaaj ak ñeneen ñi comme da nga leen a war a xaaj ak waa Thiaré wala nga xaajal leen waa Diamaguène wala waa keneen ak keneen voilà parce que ñun ñëpp ñoo bokk fu nekk ñëpp waa Yëmbal xam nga ñun duñ xeex suñu biir duñ xuloo kon nañu may aafiya ñu jàmm supporter suñu mbër yëngal stade bi mu neex ñu ñibbi parce que stade bu ñu fa demee ndox yi mooy tax ñu jar waa Yëmbal kerem bi waa Yëmbal lay tax mu jar mburoog spaghetti ak mburoog ton yi waa Yëmbal ñooy tax mu jar mais Malick nga xam ne moom mooy niveau président waaw wax la Malick. waaw Malick waaw waa CNG waaw gis nga Malick yow waaw gars yi ñaanal na la jàppal na la pour nga doon CNG gars yi tamit sant na la gërëm na la di la wax yéen bi yàlla na la jik quoi yàlla nga wax àggali si jàmm mais ñaanalal waa Yëmbal na gars yi ñu may waa Yëmbal jàmm ndax waa Yëmbal ñooy neexal stade jamono ji booy tëgg mbër te boole woo si Yëmbal làmb ja kon du neex ñu waroon safee waaw ndax li dañ koy yàgg ñaan yàlla dañ koy yàgg loox làmb daa ñibbi dëkkam Yëmbal ñoo moom làmb barke Sëñ Tuubaa fu ne dem nañ fa mbabat lu ne def nañ ko si làmb dafa jot nag waa làmb xam nu bàyyi ñoog suñ sago ñu def lu mu neex waaw dañoo sonn yaara maar ko waaw yaara maar si kaw tribune bi bàyyi leen ni ñuy yënga xam nga ñoom gis nañ waa Yëmbal parce que supporters yi bu ñuy tooñ sax jeunes yi dañuy dem si ñooñu di leen calmer ndax xam nañ ñun fukk yóbbuwuñu quoi mais buñ xasee ba tàng rek tàng leen yëngal moo ñu indi stade supporter suñu mbër kese mais du lenn waaw Malick ñu ngi la koy ñaan waaye dimbali ñu si loolu te yàlla tax waaw borom CNG yow am jàmm si yow rek di ñaanal tamit Diop de Mor Kankang ne ko mu xaar ñu le 22 ñu ngi teew ak incha allah waaw ak frontière ñu ngi leen di xaar bu baax a baax
waaw Mor Kaña Mor kii nu mu tudd sax Baltazar ne ko ñoo ko gën a nekk ay Baltazar fop non waaw foofu loolu kon daa gëmul xanaa daa fàtte yàlla ñun waa Yëmbal fii suñu mbëri dañoo daanoo ba tas kon defet yéemuñu Mor Kankang dinaa ko xamal ne ko jaay fëgg jaay moo ko fi indi woon Colobane fii jaay fëgg jaay moo ko fi indi woon mu ñëw jaay fëgg jaay bi bari ay candidat mu ne dugal leen ma si làmb ji lan moo ko si boole ëppal ak njaflaf mais du mën bëre mais du mën xeex neex ndigg rek voilà neex ndigg nee naa la gars yi bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV nee naa la chaîne bi seen chaîne la day wéy si comédie di wéy si lamb di wéy si actualité bàyyi ñu dara